mi ngi mel ni daal dama wax ne wàlliyu lépp lu mu wax rek yàlla daf koy barkeel jàpp naa ne waxam ji daal moo mujj réalisé wu mu mel ni gis nañ fi façon bagage yi nga xamante ni moom la donga yi di soxla lu jëm ci wàllu cin yi lu jëm ci wàllu ceeb beeg yooyu yëpp ñëw na ci semaine bi ak cimier yëpp xam naa fa lañ jëm pour xool li nga xamante ni suba incha allahu taala moom la ñu war a démarrer liggéey bi cin yi cin yu mucc ayib la cin yu yaatu la macha allahu taala mu boole ko gaz yi nga xamante ne moom moo ko war a gunge ci loolu incha allahu taala suba ci leen war a démarrer li nga xamante ni mooy liggéey bi kon donc alaaji as suba lan lañ mën a xaar ci li nga xamante ni suba daal incha allahu yàlla dogal na comme bi ñu defee bilan bi ñu def dañu xool ne dañu yaakaar na 2,715,000 mooy dépense su daara ji mais léegi 2,942,000 mooy dépense par jour waaw comme man yàlla dogaloon na daawoon naa fi togg si ci koor gi suba ak gannaaw suba man ma commencé ko togg fi mu ne wàllu daara ji ñëwagul daara ji lundi lay commencé liggéeyam mais suba incha allahu rabbi man maay togg suba ak gannaaw suba comme li ñu waxoon rek xam nga daara ji moom du liggéey bi du jeex bés bu set daw nga yaa ngi ñëw bés bu set ñee ngi mokkal di dem kon dañuy tourner rek tout le temps ba tax na daal fi mu ne moom gannaaw lii moom mat na mi ngi kii ni waaw ci lii 50 kilos la ñuy sóor 50 kilos benn kii bu nekk 50 kilos lay sóor kilo xam nga yi kii yu mucc ayib la vraiment man donc ñaata cin la ñuy taaj par journée bon parce que ñu ngi doon wax ne xam nga bu njëkk ñu ngi doon def 1 tonne 500 par jour mais loolu añ ak reer ak ndékki la lii añ bi yaakaar naa ni ñu ko gisee 700 kilos la ñu war a sóor bu fekkee ne suur bi gan ñu bëriwuñ mais bu dee wàllu taalibe yi rek 720 kilos la ñu war a sóor guddi nag ñu doog a def macaroni ak yàpp bu gannaaw subaa ñu def ceebu jën bu gannaaw subaa ñu def vermicelle. ñu def waaw. mais kon suba li ñu mën a xaar mooy alaaji as daal mooy toggal donga yi. waaw suba moom waaw dimanche suba moom mais li nga xamante ne moo jëm ci lënd gi. voilà booba la wajaahidu foofu lay commencé. waaw loolu nag ñu ngi ci woo taalibe yëpp. wax nañu daal dundu dépasse daal par jour. 2,942,000 la. am na suñu benn xaritu mbàkk bu na HLM. woo na ma ne ma. moom jël na benn fan jëlal doomam benn fan man jël naa ñaari fan te 365 jours la donc ñu ngi ci woo ji ñëpp ñu participer ci lu ci waay man rek mais alhamdulilah rabbil alamin léegi nag il faut ngeen xaw a taxaw tuuti ma nuyu sama sëriñ dafa accéléré allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala